xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. parti bii di nouvelle responsabilité bu Amadou Ba jamono ji ña ngay reyante de comme ci luy baax ruux yëpp a tàng diggante ki nga xam ne moo di Omar Anne ak Omar Sow Omar Anne mi nga xam ne nag ak Omar Sow ku ne xam na leen ci jàppale goo xam ne doone ko jàppale Amadou Ba ñoom ñaar jamono ji kon mën nañu wax ne ña ngay reyante ki nga xam ne moo di Omar Anne nag yóbbu na ci yoon ki nga xam ne moo di Omar Sow ginnaaw ay wax yu mu ko wax ni ngi leen Omar Anne ak Omar Sow ña ngay jàppante bu métti ñoom ñaar nañ ñu ngi bokk ci parti bi nga xam ni moo di parti nouvelle responsabilité bu Amadou Ba ginnaaw bi nga xam ne ki nga xam ne moo di maire bu Ndioum nekk ab député di Omar Sow daal nay annoncé ne daal dafay yóbbu ay yoon ki nga xam ne moo di Omar Sow bokk ci parti bi nga xam ne moo di nouvelle responsabilité nekk na nit koo xam ne nit ku ci ràññeeku la ginnaaw boo xamee nag dafa génnee daal ay kàddu daal koy wax ci moom mu ni kàddu yooyu nag daal ay propos diffamatoire la yoo xam ne moom mii loolu la jàpp ni moom la wax ba day ci am émission boo xam ne def na ko ci Sénégal 7 moom mii xam leen daal ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu nag moom Omar Sow mii li mu wax moo di ki nga xam ne moo di Omar Anne dafa nekk nit koo xam ne nag daal nit la goo xam ne ab warkat la maanaam daal daf ko jàppee nag koo xam ne ab warkat la moom ak groupe bi mu àndal yépp moom Omar Anne moom Omar Sow loolu yi la xam le ci ki nga xam ne moo di Omar Anne ba tax na moom Omar Sow sax daal nay xam ne daal moom nag parti bi nga xam ne moo di nouvelle responsabilité daf ci génn ne maanaam dootul jàppale Amadou Ba daal li fekk Omar Anne mi ngi fay nekk loolu yi di ay kàddu yoo xam ne moo ko xam ne mi ngi dem sax bay wax naan Macky Sall daal am na dëgg ci seen kaw ginnaaw bi nga xam ne mi ngi doon wax ni dañ koo war ak yooyu noonu te moom dafa jàpp ni ñooñu rek ñoom ñoo ko war ba tey moom Omar Sow sax mi ngi xam leen daal yi nga xam ne nag moo di Omar Anne mu ni ñoom daal député rek lañ nekk commencé sax di mbalbaloog lu ne ñu def ko mu ni heureusement ba sax jëluñu réew mi kon Omar Anne daal ak Omar Sow jamono jii ñi ngay reyante mu nekk nag ñaar ñoo xam ni ñoo ànd ak Macky Sall di laaj réew mi ànd ak Macky Sall di gouverner ba Macky Sall ñàkk jiital ki nga xam ne moo di Amadou Ba ci ay élection Amadou Ba nekk ki nga xam ne moo nekkoon candidat wu ki nga xam ne moo di Macky Sall nekkoon candidat wu Macky Sall ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu génn 2024 Amadou Ba bokkoon ci élection yi jëloon deuxième ginnaaw ba nag bi nga xamee ne élection yi jeex na dégg nañ jàppante yi nga xam ne amoon na ci diggante ñi nga xam ne ñoo di nouvelle responsabilité muy ñooñu Amadou Ba yi ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci benn bokk yaakaar ak APR parce que dañ doon wax naan dafa amoon ay clan am ñoo xam ne dañ doon xeex Amadou Ba loolu yi waral na kon Amadou Ba daal fay jógee daal taxawal ab parti du ko nouvelle responsabilité ñu gisoon ab guerre bu métti ci ñoom ci plateau télévision yeeg yooyu noonu ñi nga xam ne ñoo di waa APR ak waa benn bokk yaakaar doon ko jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoo di waa nouvelle responsabilité ginnaaw loolu yëpp nag ñu ànd élection législative ñëwaat ñi nga xam ne ñoo di nouvelle responsabilité dem ak coalition bu ñu naan jàmm ak njariñ ñi nga xam ne ñoo di waa APR dem ak coalition bu ñu naan takku wàllu ci loolu yi ñoom ñu dajawaat nag ba def intercoalition waaye nag teewul loolu yëpp daal ci seen biir ñi nga xam ne ñoo di nouvelle responsabilité ci seen biir jamono ji ay jàppante am na fa ci diggante Omar Anne ak Omar Sow ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay nit yoo xam ne xam nañ leen ci jege ki nga xam ne moo di Amadou Ba ak ci yàgg koo jàppale di ko soutenir ci combat yëpp Omar Sow ku ne gis na aussi li nga xam ne porté woon na ko combat ki nga xam ne moo di Amadou Ba ci plateau télévision yi ci fépp moom sax wax na ni maanaam ci parti boobu daal dañ ko cee joxul nag benn worma te nee na sax amuñu ci moom daal benn fulla rek boo xam ne jox nañ ko loolu sax moo tax mu gis ni daal moom amuñu ci moom considération moom Omar Sow daal dafa jàpp ni parti bii di nouvelle responsabilité kon amuñu ci moom benn considération ginnaaw boo xam ne xeexal na leen lu ne mu defal ngir parti bi dem ci plateau télévision yi reyante fa waaye ginnaaw loolu yëpp daal gis na ni parti bi kon ñu ci yëpp ay warkat lañ waaye nag loolu taxul mu ni day bàyyi Amadou Ba de li mu wax rek nee na moom bu fekkee li fekk Cheikh Omar Anne mi ngi fay nekk moom ak clan boobu yi nga xam ne moom la àndal du mën a jàppale Amadou Ba waaye bu fa clan ba nekkatul nag moom dina mën a jàppale ki nga xam ni moo di Amadou Ba loolu li di ay kàddu yoo xam ni Omar Sow dama génne man na jàngal bi ma ci am rek mooy li wolof naan àndub caga bala moo neex séddoo xaalis am wala bala moo métti séddoo xaalis am parce que ay nit yoo xam ne dañoo ànd bokk ay idées yu ñuy défendre bokk même principe yoo xam ne moom la ñuy défendre nekk ci benn parti politique wala ci benn mouvance présidentielle ñu dem ba présidentielle ñëw am ku ñu leen boole ni leen mooy seen candidat ñoom ñaar ñu ànd di ko jàppale ba élection yi jeex ñu àndaat ak moom parce que dañoo wane ni dañoo bokk ak moom idée bokk ak moom gis-gis jàpp naa ni liñ naan fóotum biir nekk maanaam ñu àndoon di xeex ñoom ñaar ba àgg fi nga xam ne àgg nañ fa tey ginnaaw bi nga xamee ni élection yi jàll na ñoom ñaar ñoo doon continuer di ànd ma tax ni wax sànq maanaam liñ naan àndub caga wala moo neex ci doo xaalis am parce que diggante Omar Anne ak Omar Sow ku ne gis na li nga xam ne àndoon nañ ko di jàppale Amadou Ba nekk bras droit wam c'est-à-dire nekk ay nit yoo xam ni bokk nañ ci ñi gënoon a jege Amadou Ba wala ñi dàq a jàppale Amadou Ba ba tey jii sax gisuñu nit koo xam ne gën na jege Amadou Ba ci combat bi nga xam ne moom lañ doon mëne wala ku dàq a jàppale Amadou Ba ci ki nga xam ne moo di Omar Anne ak Omar Sow maam nga xam ne nouvelle responsabilité moom boo doon wax am na numéro 2 da nga naan numéro 2 bi c'est Cheikh Omar Anne maanaam amul c'est-à-dire kenn ku ñu weranteel ak Cheikh Omar Anne ni moom mooy nekk numéro 2 bu nouvelle responsabilité waaye Omar Sow aussi taxawaay bi nga xam ne am na ko ci nouvelle responsabilité ak lim ci def lépp
tey bu ñu àndee ba xëy da ngay gëm ni kon leen rek ngay jàpp mooy est-ce que principe moo leen boole woon ak Amadou Ba est-ce que ànduñu ak Amadou Ba parce que dañu xalaatoon ni am nañ ay intérêt ci mu gagné réew mi bu gagné réew mi ñu mën ci am dara est-ce que ànduñu woon ak Amadou Ba kon ndax jàpp ni dinañ mën a nekk député bu ñu nekkee député poste yooyu moo leen ci dugaloon ndax bu fekkee dañoo ànd maanaam maa ngi koy wax léegi footum biir nekk ba ay mbir xew seen biir est-ce que nekkul mbir moo xam ne war nañ koo mën a lijjantee seen biir nekk te dara du xew en tout cas lu mën a xew moom mooy ci politique yàgg nañ gis yu mel noonu mais dafa gën a fës ci parti bi nga xam ni ñoo fi nekkoon joroon réew mi muy APR wala sax coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bañ fi jugee ñu tas waaye ci tas googu yëpp daal ñu jàpp ne ñi mën a ànd ñoo doon ànd teewul ba tey ay jàppante mi ngi continué am ci seen biir muy ñi nga xam ne ñoo di waa nouvelle responsabilité ñi ngi reyante seen biir waaye même waa APR sax ñi ngi reyante seen biir même waa maanaam ci biir APR sax dañuy am ay jàppante yoo xam ne dañ koy am seen biir chaque jour nga dégg ñu la diw wax na lii diw génn na tontu ko maanaam même ci biir APR nga xam ne moom yemul rek ci nouvelle responsabilité loolu nag dara waralu ko lu dul mbirum politique wala sax mbirum bëgg loo xam ni yow yaa ko moom wala mbirum loo xam ne ay intérêt personnel la ci loolu ci la ñuy taxaw dem ci borom moto yi fan yii ñi ngi amal ay manifestation def nañ ko ca Kaolack ak ci yeneen zone yu bëree bëri di amal ay manifestation di wane seenu métit ci immatriculation yi nga xam ne ñu ngi leen koy laaj maanaam ay numéro yoo xam ne ci leen leen immatriculé ngir mën leen a xàmmee ñu may leen ab délai bu toll ci 3 weer ngir ñu mën a wut yooyu la immatriculation loolu man jàpp naa ni ci réew mu normal képp kuy am moto sax balaa nga koy dawal dañ ko war a immatriculé ba pare comme niñ koy defee ci oto yi parce que nag c'est-à-dire chaque jour nga dégg am moto mbëkk na ab xale moto def na lii diw këf nañ saagam diw def na lii diw def nañ lii mais su dee exemple tey dara dafay xew am moto romb fi mbëkk kenn gaañ ko te mënuñ ñoo identifier moto bi amul numéro d'immatriculation amul dara loo xam ne mën nañ ko identifier moto bi kooku tey jii lu ko dal day perte maanaam kooku moom lu ko jot day perte tey jii agression yu bari yeeg insécurité bi nga xam ne dañ koy am ñu koy dégg ci deux roues yi ngay xëy tey dégg ñu naan deux roues yi dañuy këf dañuy këf alalu jàmbur dañuy këf téléphone dañuy def nangam loolu lii bu amee li fekk mënuñ ñoo identifier ni kii moo ko def ba mën koo jàpp y'a problème dafa indi problème léegi nag pour ñu identifier leen dafa bokk ci li koy waral mooy ñu immatriculer leen maanaam numéro bu ne ñu jox ko xam ne kii lañu ko jox maanaam loolu moom daf cee bokk maanaam nag ak nuñ ko mën a defee dañ ko war a def te loolu sax maanaam ci daar lañ ko waroon def yow may nañ la 3 weer may nañ la 3 weer pour nga am li nga xam ni moo di tableau d'immatriculation boo xam ne ci lañ lay xàmmee di la ci ràññee maanaam dañ naan nit bu nekk da ngay am carte d'identité ngir maanaam pour nga nekk citoyen benn réew faaw nga am fa carte d'identité waaye tamit pour ñu mën la considérer comme kuy daw ci tali bi sa carte d'identité moo war a nekk tableau d'immatriculation bi ngay am oto yi di ko am moto yi war koo am maanaam képp kuy daw ci kaw tali rek da nga koo war a am parce que xamul jéeyo yooyu def ci kaw tali wala lan moo la mën a dal ci kaw tali donc nag bu fekkee dafa am ay nit yoo xam ne dañuy yor ay moto taxaw c'est normal nag bu fekkee war nañoo def lu mel noonu ñu mën a waxtaan ak ñoom ak yooyu waaye ça ne pas dire que ne dañu mën a def ay manifestations yoo xam ni dafay dem sax ba mën a nekk ci ay manifestations yu violent parce que gis naa ay taal ak ay tableau yu ñu doon wàcceeg yooyu noonu te jàpp naa ni immatriculer leen seen moto yii ñu mën leen a xàmmee képp koo xam ne da ngaa yor moto pour liggéey rek tax laa jug wax dëgg yàlla wóor laa metti maanaam yow sax yaa waroon na yàkkamti gi ngir ñu def loola ko wala yaa waroon na yàkkamti ngir ñu may la ba nga mën koo def ngir nga mën a wéyal sa liggéey ndax boo ko defee yow ci ngay liggéey ci ngay tedd di nga mën a xëy daw dem liggéey te kenn du la sonal comme nee nañ ñoom dañ leen a sonal parce que bu leen état force pour ñu def ko policiers yi dinañ leen ci jàpp maanaam parce que obligation la buñ la ci jàppee tamit dinañ la li nga xam ne war nga koo fay di nga ko fay donc nag bu fekkee état neen la may naa 3 weer pour nga def ko jàpp naa ne état bi la ko defloo daf la ko defloo parce que dafa jàpp ni say intérêt ci loolu la nekk loolu laa amoon ci lu may wax ci mbirum borom moto yi dina ñaan ngeen abonné suñu chaîne Buzz 221 HD activer cloche notification pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf